commencé di gën a am doole ci Sénégal ci xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi nga xamante ne suñu génération xamante ne tollaguñu fenn di jël ay appartement di def ay affaire de lesbianisme ñii di def affaire de góor ak góor mu nekk lu salte loo xamante ni ñu ngi koy commencé di gën a nemmeeku ci Sénégal bi nga gisee image yi nga xamante ni moom moo fi am bi nga xam moom moo ci mujj moom mooy suñu sista boobu di Binta mécanicien nan la def. waaw mu metti ma trop parce que buy Binta mécanicien ak ñamu àndal ñoom ñëpp samay rakk lañ te ay jigéen lañ. comprendre nga pour man benn comportement bi war nañ ko mën a moytu waaye lépp rek dama naan ci parents yi la lu bëri ci parents yi la ku mel ni Binta mécanicien man mosuma wax ci moom sama organe mosu ko jël parce que tey am na lu muy demee moom jigéen la yow comportement góor comprendre nga mënoo ko xamee bu jàkkaarloo yow mënoo ko xamee ki góor la wala jigéen loolu dafa nekk lu ñaaw te lépp dama naan parents mi ñoo ko yebee tey parce que bu dee am na papa am na ay yaay am na ay mbokk war nañ ko génne ci li mu nekkoon je comprendre nga parce que nag salte na nga nekk góor jigéen ba pare yor comportement góor je comprendre nga bay dem de def ay lesbienne loolu dafa nekk lu ñaaw te ni ko gën a na pouvoir nag dama naan site internet yi yelle ci doon parce que ñoo koy wane di ko wax loo xam ne mooy loolu comprendre nga kon ay parents laa njëkk a duut baaraamu tuuma doog di ñëw ci moom muy loo xam ne dafa bëri Sénégal yàgg fi te mu nekk loo xam ne vraiment gouvernement war nañ ci jóg parce que nag appartement mënul ñàkk nga koy luy appartement parce que am na ñoo xam ne dañuy jóge extérieur wala feneen ñëw am fu ñu fanaan jël appartement loolu mënu fee dañ mais nañuy surveiller appartement yi parce que ñii luy appartement bu ñu bëgg xaalis rek ba xale yu ndaw am 17 ans ñëw fa nga luy leen appartement xamoo la ñuy def ci appartement bi war nga surveiller parce que loolu mooy lor suñu doom yi tey ñiy dee ci abodose wala leneen leneen loolu foofu lay jógee kon lépp loo xam ne rek am na ci Binta mécanicien wala keneen ak keneen nguur gi fii la war a jóg nag carrément dox ci waxuma la sax Binta mais képp koo xam ne jigéen nga di góorgóorlu rek waxuma la sax ay luy ay appartement ñu romb la ngay def affaire lesbienne wala nga sol noo xam ne du solu jigéen rek dañu war a dal sa kaw parce que jigéen day saf jigéen ñu xam ne yow jigéen nga il se comprendre nga xoolal fii Omzo pellicule xoolal jigéen ñi fi ñëw xoolal xale bu jigéen bi nga fekk ni boo xoolee mu ngi lim ay affaire am nga xam ne jigéen la xoolal xale bee toog macha allah mu ngi mel ni soxna Dara Karara jabaru Waali ñii ñooy saf jigéen mais jigéen boo xam ne day romb nga mel ni yow benn benn Omar Dakar Buzz bu la romb wala benn Saliou bu la romb doo sant maanaam góor gi du sant ci yow benn bànneex te jigéen ba muy de lay romb nga xam ne kii jigéen la mais léegi jigéen la day romb sax léegi xoolal doo sax koddal yàlla ma yàlla jégal parce que doo ko sentir jigéen il se comprendre nga kon loolu lañ ci war a jóg il est temps ñu jóg ci Binta mécanicien doo gis muy ñëw ci Omar pellicule ñëw fi naan day far weyam wala day defar tànkam parce que affaire góor lay def tout le temps loolu da ci war a jóg duñu xaar appartement yi mais côté boobu ci li taxoon gars yi du jëloon ko mooy daf doon def liggéey boo xamante ni góor a koy def te it lu raar la te it li nga xamante dafa raar dafa baax waaw attends dafay baax voilà moo tax ma ni ko liggéey la boo xam ne dafa raar ci jigéen moo waraloon it lépp loo xam ne raar na rek dafay baax tamit ñu proposé ko Sénégalais yi xam ni benn métier bonul parce que yaa ngi gis homme de tenue yi léegi am nay femme de tenue yaa ngi gis leneen ak leen yoo xam am nay góor comme am nay jigéen loolu rek moo sababoon ñu ko doon jël dëgg la bien sûr mécanicien bu jigéen waxuma mécanicien rek mu ne Binta teg ci mécanicien bu jigéen am pagaay bëri na fi trop mais dañuy yem ci métier bi mais moom dafa génn métier bi nekk ci leen loo xam ne ak métier bi du benn il se comprendre nga di ànd ak ay nit ay góor di ànd ak ay jigéen man gis naa mécanicien yoo xam ne bu ñu wàccee seen kër duñu fa génnaat te dañuy bu ñu wàccee pare bu ñuy liggéey comme góor mais bu ñu paree dañuy solu jigéen il se comprendre nga bi nga koy mécanicien du solu jigéen solu góor lay solu il se comprendre nga kon yemul ci métier mécanicien waxuma mécanicien jigéen y a pas son métier bu la neex mën nga ko def ci jigéen mais maanaam yemal ci loolu mais affaire lesbienne Binta boo ko xoolee xam ne carrément dafa muy dund lu bokkul ak mécanique bi je comprends nga dafa ci boole loo xam ne bokku ci moo tax wax ko loolu. te loolu du euphorie buzz bi nga xamante ne amoon na ko. waaw mais mooy loolu rek moo tax may la dañ koo sànq mooy ñu ko doon jël souvent daan ko yaa ne muy gën a proposer li muy def solinam affaire yooyu mën na buy xëy mu sol tenue góor dem ay jean wala affaire yooyu ñëw bu sango ba set sol yëfu jigéen ñu xam ne kii kat dafa am heure bu muy liggéey heure bu muy wàcc lii lay sol loolu dafa am solo mais maanaam loolu da benn continue mooy affaire góorgóorlu chaque jour lay def je comprends nga dem bay toog ak ay moroomu jigéenam def affaire lesbienne loolu dafa ñaaw te loolu tey bu ko amee tey ay parents ñoo ko ci jàppale ak ñu ko doon woo TikTok beeg def dañ ko sànq xale la war nañ ko mën a teg ci yoon loolu nag il est temps ñu jëlee ko fi ci réew mi voilà
lan la ñuy joxe comme message boo xamante ne di nga ko jox ay suñu parents yi ak ñi nga xam ñoom ñooy autorités yi ndax tamit ñoom am na ci benn part de responsabilité boo xamante ni bu ñu ko jëlee comme décision ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw yi mën nañu jàpp ni fu juy loolu. li may koy jox rek ñu xam ne jigéen na xam ne jigéen la góor ak jigéen ni mu neexee góor ak jigéen ngeen nekk ni mu neexee waxuma sax action am mais maanaam diggante avant action am rek yaramu góor ak yaramu jigéen di laalante loolu rek tàngaay boobu rek maanaam sa sirit bu ndaw biy jóg te jógeel ko yombul ci diggante góor ak jigéen ni mu neexee ngay dem yow góor jigéen ak jigéen loolu dafa nekk loo xam ne doy waar ah kon nañuy xool bu baax a baax li ñuy def jigéen ak góor bi ñu koy testé ci aadama ak awa laay di waxal lu garaaw tey dañoo joxoon aadama am picc dama lay wax lu garaaw jox awa am picc ku xam picc kenn ku ne tey picc mi yëpp dund bi ñu koy testé aadama dafa dem ba piccam neexaay bi maanaam dafa dem ba piccam da koo naj ba mu pàcc te yëgu ko awa dafa naj piccam ba mu pàcc te yëgu ko aadama dafa bàyyi piccam mu naaw te yëgu ko ndax ñu ne ñaar ñooñu kan moo ci gën a yëg bànneex boobu koy am góor gi jigéen yow nga dem di jël sa jigéenu moroom yéen ñaar ngeen di këppalante te du àgg sax fa mu war a àgg këppalante yal incha allah musal dafa nekk mais non mais c'est pas vrai ñaar ñi ma la wax nii exiger ñaar yooyu góor ak jigéen waxuma la góor ak jigéen ñu nekk ñoom ñaar àggaguñ fi ñu war a àgg sax sa yaram tàng yow ku góor gi sirit boo xam ne sa papa sa yaay sax mënu koo yëkkati ci yow sa benn kenn mënu ko yëkkati ci yow sa xarit bi nga gën a bëgg mënu ko yëkkati ci yow jigéen moo ko mën a yëkkati nga dem yow bàyyi fa loolu dem di xool góor a góor wala jigéen a jigéen ñoo dañu war teg ay daan yu méttee day tax ëllëg kenn du ko def. mais est-ce que du ñàkk chance. man gëwuma ko ñàkk chance. parce que it comme ni topp sa bànneex la. topp sa bànneex la. man gentleman laa du ma gis jigéen xoolal mu yor lu nooy nepp lu neex may topp góor wala man du ma nekk jigéen ma gis góor mu yor lu dëgër këj mel ni Omar Dakar Buzz nga xam ne bu yéegee du wàcc ma koy topp may topp keneen gars yi nañu nekk ay booy nañu gel yi laay conseillé nañu bàyyi li ñuy def man su may xarit lañ gel yi nañu bàyyi li ñuy def nañuy dem ci gentleman yi bañ ay góor ak jigéen di nekk ci ay appartement loolu déjà jigéen ak jigéen nekk ci appartement ñoom ñaar kese rek du yoon mu ngi mel ni góor ak góor rek nekk bokk benn lal même defuñu dara sax dafa ñaaw nekk mi dafa ñaaw kon gars yi nañu bàyyi lu xel li ñuy def bu baax a baax réew mi nag il est temps ñu defaraat ko parce que yàqu na te ndaw ñoo ko yàq mais lépp parents yi la voilà. toujours égal à lui-même mu nekkoon Idali tey ñu ñëwoon mu may ñu benn entretien boo xamante ni dinañu waxtaani actualité dañ koy remercier bu baax bàyyi ko rek mu tàggatoo ñu tëj ba beneen incha allah. waaw Omar di sant yàlla bu baax a baax di jul ci yonent bi di leen siyaar bu baax a baax di wax yal na yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed di siyaar ñëpp di ñaanal sama xarit Wally Balago Seck sama patron sama papa yàlla defal ko gudd fan wër gi yaram lépp loo xam ne rek papa Thione mama Diaga suñu yaay ji njooy noppeeguñu ak suñu mag ja soxna muumi lépp lu ñu waroon dund ci àdduna rek yal nañu ko fulani Wally Balago Seck mu dund ko lépp lu ñu waroon def ci lu baax ci àdduna yal na ko Wally Balago Seck àggale ak soxnaam su baax ji muy soxna Aïdara Karara di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax yal na ko yàlla may jàmm aussi di ziar koo xam ne sama xarit la muy Omar manucure vraiment Omzo muy ku baax nekk fii ci Ouest Foire xale bu gëm boppam di liggéey mucc ay macha allah parce que Wally Balago Seck nag fu mu teg tànkam rek xamoon ne kooku ku am jom la te Omar dama ko wax nuyu ko sàng ne ko dafa am lu am bëgg buur bëgg laa ko gën te jëmm ji Omar barke Serigne Salim Mbacke Wally da ko bëggal boppam soxna bëggal ko boppam ñun Faramaren yëpp ñu bëgg ko mu am jom nag yor ay emploi yoo xam ne macha allah di liggéey mucc ay Ouest Foire képp ku sa tànk rafet ci jigéen képp góor sa kanam belli amul benn picc fi nga ko mën a defaree kon maa ngi koy remercier di remercier ñëpp di remercier aussi Fallou suma rakk la Fallou Faramaren bëgg Wally bëgg Faramaren yëpp xaritu Mario Mbaye macha allah maa ngi koy siyaar di siyaar ñëpp yal na ñëpp am jàmm di la siyaar yow amaat gis naa sa liggéey ba nga tege sa tànk ba léegi teggiwoo ba nga nekkee Univers Info ba léegi nekkoo feneen ba nga ne moom la ba léegi nekkoo feneen nit da ngay am gëm-gëm man ba mu ne Wally la ba léegi du ma ne keneen benn yoon yow ba nga ne Univers Info la ba léegi nekkoo keneen kon maa ngi lay remercier sa patron suma xarit la ñoo bokkoon daaree 9 muy xel koom xam na li ma koy wax macha allah bu ñu ko mosoon dóor man maa koy atte man maa ji jël ko paar moom galo te daaree 9 xel koom bu ñu ko mosoon dóor maa ko jël ay biscuit ay beñe affaire maire fajar bu ñëwee jaay beñe maa ko jël yooyu yëpp suma xarit la ñëw ba bokkaat Ndakaaru kon nga nekk ak moom dama lay remercier di la ñaanal jàmm di la ñaanal gudd fan wër gi yaram di ñaanal sénégalais yëpp ndek di ñaanal kenn ko xam ne nag dafa nekk koo xam ne
tout le temps bu ñu tasee damay defal teranga muy sama grand frère Pape Diouf. Pape Diouf dañoo tase barki démb ko ñoom barki Seexul Xadim xàmmee ma ko. billaahi wallaahi mu wàcce verre mën na dem mu yëkkati xaalis bu bari. ne ma am te def na ma ko 2 fois. kon Pape Diouf maa ngi ko ñaanal lépp loo xam ne rek musique da koy fay yal na ko musique fay ci Carconer parce que nag jabaram baax na jàppale na ko muy baas di gërëm ñëpp di sant ñëpp yal na ñëpp am jàmm yal na ñëpp am jàmm yal na ñëpp am jàmm waaye lu ñuy séddale ci musique sénégalaise bi ci musique adduna bi muy benn na ko Wally jël ñeneen ñi xaar. ndeysaan sañ na ko.